wa me gay ban man waxi iran ndaw yi daf may tital parce que nit boy wax ci dine amna wax yo xamne woro ko sax wax iran naka la meuna taxawé di wax ay moromu goram nek fi nek ay gor ni mom jongu ni mom xam jongu naka la wara démé ak num wara jaaré jigen ñi sax légui xam nañ jongu naka lay tédé iran ndaw wara taxaw di wax waxu jongu nan way jongu na ñaari yoon sama première fois dama jongu mais dama don yelwaan ba am xaaliss dem ci jong ben docteur bu nekkon tuwaawon mu jongal ma mais iran ndaw jong bu setul dañ koy jongalat da ngay wax ne sa jong setul lool d'accord mën nañ nangul lool manam nit mën nañ ko jang jongal bop bi nek ci biir derbi parce que derbi jeexul manam fi ñaw bi wara nek warna dépasser bombe bop bi ci ay quelques centimètres tay dañuy wax waxu goor de ñun dañuy sol mbubu cedd bi des fois wax ak yow dañuy gis ne buñuy dag derbi dañuy dem ba robbu bop bi ñu dag ko ñawé ko fofu légui lolu umpul ken lolu fep la am bu ñëk dañ dan tok paka bu la jongalé wala du am yenn ñaw yi mais dinañ gis ni bop bi dina am luy genn xeyna sa jong bu ñëk mëna nek paka jong bi ñaka set wala soit yow nga gis ni say morom ni ñu jongé ak yow sa boss dafa wuté ak ñom sen boss bo démé ba fay nak ñu war la jongalat man ci ni ko waxé man dama nan xana docteur bobu ko doon docteur comme docteur tay parce que ku jong boko xolé di nga xamné ki jong na da ngay xamné ki jong na donc docteur bobu yow man pour man waro ko meuna nax ci wala xamal ko ndax yow jong nga won wala jong lo won lol dal don na lo xamanteni ni tay ji daf may xawon niru waxu ku xande min waxon day xar geej parce que nit rek la wara don mais amna yenn kalaama yo xone boko demé bay génné dotuñ la bok bolé ci situ nit parce que jangalé dafa am ay comportement dafa am ci wax am ci tolin am ci doxine am ci and am ci gis am ci lu bare dafa yow bu né mam abdou mo la yar worna serigne touba man dama nan mam abdou amna ci lu bari lo xamné kon dang ko raté ci lim don wax wala dum don jangalé parce que tay ay moromu dom goor ak jigen ñoo ngi fi wax bi tegginewul dafa tegginewul sax man suma may señ tamit di la wax di leral parce que dama la bëgg wax ne ci kanamu ñëpp ne la yow li ngay wax ni munu la nek lenn rek mo mëna nek da nga jong bi setul ñu jongalat la pour défar ko parce que goor du dem ba tim jigen nan day xol naka lay genné bopam pour wona mëna yegg ci mom lolu dafa am lu bari lo xamanteni do ko jangal say morom goor fi mais li ëpp na dé li nga wax ni ëpp na torop nak xawma ku lako waxul waye nak japp nañ ni amna jami yalla yo xamni ñom ci seen bind non lañ mel buñu lekke ba sour xel ma day reer lu len neex lañ wax wala ay bu len nit ñi wéré lu len neex lañ wax duñu am yena xalaat yi sori wala leleg ñu dem ba ci biir wax lo xamne sax recc na len mais iran ndaw yo waro taxaw di wax naan man jongona ñaari yoon dama jëk jong kima jongal neexuma ma dem jongi waat lolu waro ko wax lolu mom demal nga xoli lenen waro ko wax wo yaangi jangale ci diine dem nañ ba ben instant sax ñun dañoo xaw reer legi ci li nga doon jangale bu jëk da nga doon tek téré bi di wax yalla neena di wax ay bayit ñukoy deg mais legi ina da nga nan man neena ne ko ina neena kon legi duñu dépasser ti ñun ci luñu xamone ci yow legi dañuy tok la sétane yow ben genre comédien la gaay di gisé ta fofu waro fa taxaw du sa taxaway téré bi man nga ci expliquer fi ba aduna di tukki do mo sa jéxal waxi yalla ta ci ben waxu yalla man nga ci wax yow sa giiru dundu ta du mo sa jéx comme na bay ñu su defon ak kako dambalé won diko jangal mu ne ko ba mu ne ko luy ba koko muju delo ko ay wajuram ne len ki mënu mako jangal lolu mu ngi fi ñepp tege tok xam ko parce que xam nañ ni waxu yalla ci ben waxam mën nga ci wax yow comme nit di geeru dunda moy manam dundu 1 an ba ngay am ba am 70 ans ou 100 ans ou 130 ans mais tay ina ndaw li nga wax ni xawma foko mëna simé ba mu set waye wax ji dess na ci kaw internet bi xamal na jangale nga lu bon moy wax bo xamanteni warul di dugg ci nopp nit budé sax
ku xamul ko non jangal diine waru ko deg parce que kalaama bi moy dog ci jogine bo xamanteni du nonu iran jeelal tere alquran bi nga koy ubbi bayit par bayit di wax yalla neena ci lolou lañ la xamé won waye legui bo xeye waxe fi waxe fe waxe nele banan man neena ne ko iran neena waxo deg ñun dañuy jël dem boyo bo jangalé ci diine da nga nan yalla neena ah man da waxuma ko iran yalla mo ne ci bayit bi nangam ak nangam ak nangam ak nangam wax deug yalla man xawma lan demé sa émission mom paré na ci